Modou xam naa kàddu yi xaw naa bari waaye yéen ji ma am rek mooy laabire sama bopp ak laabire képp koo xam ni samay kàddu mën naa ñëw ci yow ñu jéem ci góorgóorlu rek ci lépp luñ mën a def ba suñu yitte bañ a yem képp ci toog jàng xasida rek jóg dem góorgóorlu ci jikko yi góorgóorlu ci comportement yi góorgóorlu ci góorgóorlu ci daara ji liñ fiy def te poste di ko def addiye di ko def liñ fiy def te physique di ko def taxaw takk sa ndigg taxaw ñu ne ñu ngi sëkk feekat wala ñu ngi kuule feekat wala war noo joxe nangam nga góorgóorlu yooyu yëpp dafa bokk pas-pasu murit bu mu yem mukk ci ñëw rek daal di way jën ay air daal di dem loolu baaxut nanu fexe buñ bokkoo ci mboolo yi lii doxal mbooloo ma ñu nekk ci waaw ñun ñëpp ñu nekk ci bañ a yem képp ci répétition yeeg air yi répétition yi buñ ci nekkee dañ ko def ngir jëmm Sëñ Tuubaa sellal ko ngir jëmm Sëñ Tuubaa waaw man daal xam naa ni loolu moom ku ci góorgóorlu sa kéemtalaay kattan da ngay xëy di wax rek muy dugg ci xolu képp koo xam ni Sëñ Tuubaa nga ci yow te du ci mën dara ndax loolu moom Sëñ Tuubaa ko yor boppam loolu moom lu jar a xam la nag lu jar a bàyyi xel la Sëñ Tuubaa am na fulla joo xam ne bàyyi la kenn nga am say pexe yoo xam ni mën ngaa jël xasidaam yi la cay saf dëgg di ko def ci sa biir kuréel muy dugg ci kaw murid di fekk ay tappale nga lal Sëñ Tuubaa loolu bàyyiwu ko kenn moo ko téye ci loxo boppam bàyyiwu ko kenn loolu bu lambee pas-pas mu dëgër ci la ko ciy doog a def waaw kuréel mën naa maase ci répétition mën nañu teew chaque jour répété mën na noo yor baat yu neex mën na noo inventé ay daaj yëpp waaye am na ci loo xam Sëñ Tuubaa bàyyi ko kenn loolu nag dana ci looloo jërë wëri ndax baat bu neex yomb na lool waaye baat bu neex lenn la ci a jànkatu xasida lenn rek la ci waaye dafa am loo xam ni moo jiitu mooy laytaay gi loolu dañ ko war xam ni góorgóorlu ci suñu kéemtalaay kàttan loolu moom maa ngi ciy soñ sama bopp nag di ci suñu képp koo xam ndaw nga ma féetal a mag da nga nekk ci lii muy sa bëgg-bëgg yàlla la Sëñ Tuubaa gàttandu nag gàttandu ñun ñëpp ba jàppandil ñu dàqal ñu seytaane lépp loo xam ne yuy gàllankoor ab murit la di gàllankoor ndaw di gàllankoor koo xam da ngaa jóg jëm ci lu baax lu mel ni njàng mu xasida yàlla na Sëñ Tuubaa tàqaleeg loolu ndax seytaane lu bëri doole lu mën a yàq la ku mën a yàq la te ndaw yi nga xam dañoo riir wuti Sëñ Tuubaa wuti xasida yi bëri nañ te bëgg nañ Sëñ Tuubaa waaye seytaane day taxaw rek ngir yàq kon yàlla na Sëñ Tuubaa musal ci seytaane googu barkat xasida yi wasalaamaaleykum wa rahmatullah